kër la ci kër yi kër gi dafa rax Passasoumane dafa ne ci biir kër gi bari problème bari histoire te maanduwul ànd ak ay jigéenam kenn ki Nabou Zala jongoma la ñëpp a koy seet si moo ko mu romb ba door la fees nga dox si ko ivoirien bi ci kër gi gan la ci kër gi te déggul wolof keneen ka ca des dawal katu fas la wit si gaa la nu koy wax ñëpp a ko xam doomu yaayi Téméra la te Téméra ab dof la ni mu ponkalee noon la dofee Passasoumane wax leen Passasoumane kooru Passasoumane e kërub Passasoumane wu yaay kër gi koor gi kër gi fi la lépp yi xewe ya boy àdduna moom ñett yee ci gën a neex safa fudd ba fudd jar na ay milliards safa dem duus ba dem duus ak safa massage ay yow moom tey simb si fan la ay mooy simbee ak ku koy way ci koor gi yow bal li ngay diw sa kanam gi xanaa kuy makk yow ba weeru koor war a jox yàlla li mu moom itaqulaa ay waay ragal leen yàlla nga mel ni Jennifer Lopez nii sa jaaro yi weeru koor moom maandu da cee baax nit kuy wax di wax ba weeru koor jot nga téye sa làmmiñ maandu la ñu wax ci weeru koor ndax nga am yàlla am weeru koor fii noo fi amee koor ak yéen waaye man wax ji sanaa ci xam ma ci dégg sama tur ña sama tur rek laay xaar sama tur rek laay xaar sama tur rek laay xaar nu ñu tëjee sunu nu ñu amee koor lépp fi la ñu fekk fàttewuñu gént ak lépp juutu yeeg wangeetu yeeg misil yeeg lépp fi la ñu fekk misil yi da ciy topp gën a bombe atomique yee koy gën a garaaw mi ngi ñëw sama tur mi ngi ñëw de bombe yi day ngi dikk kii ma ko jéppee soof na trop waay moo jànk ay man say xeetu jongo dama ko ragal nii de daf coomo la nii waxee da ngay génn yow tamit am fu may dem dellu si waaye nag wàññil nag dañoo nekk si weeru koor danga ko jéem a seelal tuuti ñaar nag naa la ko xamal weeru koor du tax nga bàyyeeku dangay romb jigéen weeru koor mu lay saf góor man weeru koor gi du tey xam nga koor lan la xol xam naa loolu waaw waxuma loolu de ana ma ñukk dara xasawu la duma la ni dara xeeñ la dama ni ndax dara xasawu la xanaa dus ba la nekk mëninam mëninam bëgg dus mel ne sax comme mbóot non man kii ni mel dafa ëpp ñaar nag xamal naa ku duggee ci du seetlu nga leen waaw pour mu génn problème la damay toog naan kii moom xanaa moom mbóot la ci yàlla ay yàlla man waa léegi moom xanaa moom dus bi comme mbóot rek nit koo xamante comme sax comme mbóot ndax kii ni mel ëpp na kenn mënatul am accès ci douche bi ndax moom seetlu woo ne man léegi fajar laay sangu seetlu woo loolu boo ko deful dooy def moom chaque jour mu ngi ci douche bi mel ne moom douche bi amee ñu sonn nañu ba bëgg a dee waaye kii comme sax kay ngay wax moo tax tànn naka moom waaye dangaa teel a wàcc lu xew waaye wàcce guma sax non man daal démb daa am ma dal moo tax tëjuma sama néeg sax tànn billaay waaye yaa ngi ñamax waaw mais tànn dangaa rafet li nga def yaa ngi sàddi tànn li moo tax kër gi day neex da ngay parfait du maquillé wu di wane sa talent barki Sëriñ Bamba kër gaa ngi neex ñamax yi nii waaye man daal tànn maa ngi ñëw xaaral ñu suñu kër gi nag gis nga kër bu ko dàq ci àddina laa gisul booy wax bi balaa ngay pare beneen ñëw waaw mais tànn waaw ku ne ci douche bi ma ñu ko bajaan ma ñu ko bajaan lan mi ci biir douche waaye mais ma ñu ko bajaan war naa génn douche bi de tànn xew sax waaye yéen tànn yéen du ngeen samay mbokk yéen démb man li ma dal xamoon leen ko man sama région fos bi laa jaawaleeg sama ngalax bi moo tax tey taluma sax li may dawal sama biir baa ngi ñamax yi waaye fu ne ma nekk fa waaye tànn daal lee ca douche ba mais tànn daal waxuma loolu mais tànn yow yaa ngi saaj yaa ngi rafet lan la xale waa gis nga jim di góor yi la góor ñi lan la ñuy xaar ci yow xanaa seen doxu bët baaxul waxal ak bii mais yéen ñaar ñëpp laay waxal tànn yow yaa ngi fi nekk di paselu di makki yow di soloo ko sumeeku dama ni la nga déglu ma sëy boo koy wax ami nga koy wax man sëy naa ba tas toog bëggatuma
bàyyi ma nii rek ma nekk sama jàmm. merci rek tante ak dëkk bi fi mu toll nii fi mu ne damaa nam programme tante yow da ngeen a war a ñëw xool ci góor ñu baax ñu takk leen. moo gën xaar ko fii ñaata de dinaa la ko xamal góor ñi mën nañu tuul capable nañ mën nañu fet usine meew moom ñoo koy naan. waaw mais loolu moom tante dëgg la. loolu moom. am naa ci ay kii sax loolu moom am naa si xarit wax na la dëgg loolu am naa si ay kii sax man kaa yu mel noonu damay dal tante. xam nga lan la ñuy def jéng yor ñaari jabar bu ñu demee ayee ci kee dinañ ko duula ba kooku yaakaar ni moo téegar gay nekk ñu ayee fee meewati faa meew ba mu saf sap gis ne li ñuy jëfee li ñuy wax ça fait deux man bàyyi leen ma nii rek dugg naa ba génn baax loolu dëgg la man mii amoon naa si ñaari gel yoo xamante ni man am naa si ñaari gel yoo xam ne man daal xaw ma nu mu demee noonu mais man kii li may wax ak li ma kee di wax man kii bu ma waxee ba pare man ma pare waat nettali ko man mii noonu laa mel man damay nettali rek xaw ma nu mu demee noonu dama mën a fen yow doo mën a yor ñaari jabar man damay bëgg a noppi sax mais du ma ko man lu ma kenn ki def rek ki si des ma wax ko xanaa rajo nga lekk ko non déedéet man mënu ma yor ñaari jabar benn daal baax na si man parce que lu ma koy wax dama koy waxaat ki si des kon loolu am na man benn jour xam nga lu ma dal damaa seeti kenn ki benn jour damaa seeti kenn ki tànta bi ma ko seeti jee waaye mu neex mu def ma ay cristal ak yooyu man daal naka laa kii rek wax ko ki si des man ndekk na ñoom ñaar ay xarit lañ man damaa jëlee disque di waaye yow ana célibataire ak cristal moo ma waaw ñaan mais jigéen ñi dañoo am ay feem cristal jàmm yow foo xamee cristal fu ma ko xamee di ko ñëpp xamee wuy ma xaar ma may leen ngeen lijjanti seen cristal si ne man damaa tiit cristal aadawul célibataire ak marié mais tante yow sax moom góor ñi war nañoo ñëw gaaw ko wax tante man nee naa la bëgg naa ba génn man bàyyi naa waaye ñu bàyyi ay waay góoreel xaaral rek ma wan la bàyyi xaaral rek ma wan la mais Ziga la mooy sa problème. mais père ban problème laa am nee naa la baal dama wax père yaa ngi église. maa ngi jégg mais Ziga loo taxawee jigéen ñi di wax ay cristal ak ay tàngal mant ak loo ci xam. waaw loolu aadawul ay xam ak ñàkk a xam góor la cristal jigéen a koy defaate te ku Ziga man ngay taxawanteel di wax man góor te ma magee la ma nga lu fukki at ak lu teg. waaw père boo ma magee loolu tamit mais cristal aadawul ay maa xale kuñ ko def kay nga xam xam nga yow dèjà say Ziga bariwul 8 nga am juróom-ñett gis nga ñaar ñii duñu ay jigéen kese yam si léegi mu ne ñii ñaar ñii ku ci nekk lu mat fukki góor dina fi dugg di dem ak ñëw mënuloo leen dara say Ziga day wàññeeku bëgg nga mu yokku nag damaa bëgg nga tëj sa gémmiñ ca bàyyi nekkal góor nga ba ñaar ñu bon ñii bonoo tax ñu bàyyi seen kër ndey bàyyi seen kër bàyyi ñëw luye fii te ci kàttanu yàlla leen gën kër gi ndax kër gi jënd naa ko. waaye père bu wax loolu père man lu ma def xamoo li nga def lu ma def xale yi jigéen ñi fii naan ay cristal ci weeru koor gi. waaye père man damaa demoon ñëw rek man waxtaan ak ñoom cristal la cristal aadawul ay góor ak jigéen cristal neex la rek kuñ ko def nga xam dafa neex xam nga neexu koor dafa àndut xam nga lu ma bëgg yow say Ziga gaa bariwul balaa say Ziga di wàññeeku nit ñaa ngi ci 32 64 ak 128 yow nga ne ci 8 père man nag bëgg naa man bëgg naa sama man maay wax xam nga lu ma bëgg nga régler wala nga génn kër gi danaa fexe ba nga génn kër gi ma génn kër gi nag bala seen nar a am moom ngay ñamax nii dangaa safar bëgg naa samay Ziga yëpp alma xool ko na nga tuur ndox ci pax mi de waaw yow père da jënd sa problème rek ay kër gi koor gi fi la lépp yi xewe man kii xam nga ban façon nit la mu mel ni robinet mbedd nii. Oh, mon frère, bonsoir. Comment tu vas? On m'a dit que ma copine habite ici, oh. ah ku yoo. Nabouza, elle s'appelle Nabouza. Nabouza copine dëkkul fii de. Vous Nabouza copine kër gi daal vous parlez am na ñu fi yore ay copine beaucoup. Mais on m'a dit qu'elle habite ici, oh. waaw yow dëkkul fii ngay xuloo. Mais dëkkul fii ngay xuloo qu'est-ce qu'il y a avec ton grand? affaire lu grand xamoo sax li mu garaawee ndax xooloo ko mooy yow waaye yow foo jugee. Nabouza, oh. dëkkul fii woo dëkkul fii. Nabouza, viens ici, ma copine, viens. Nabouza, oh. nekk fii woo. Ma copine. Copine oh. Venez, oh. oh. Mais toi là, qu'est-ce qu'il y a? mais tu m'énerves, hein? boo ma dóoree ma yow ci gàttu àll nen di ma joxoñ. Non, tu m'énerves. waaw jàllal nga may moi là. yow man mën naa lekk ceeb sa bopp bi tee ngaa yam. Abidjan, je frappe les hommes comme je veux. Fii Sénégal. je frappe les ngattaan Oh, comme ma ni ma ko bëggee. copine, oh, ça fait longtemps. Tu m'as manqué. Ça fait longtemps. Depuis Abidjan que j'ai perdu. waa gis nga waaye yow noo jongamaa nii tamit. Qu'est-ce que ça veut dire, Djongoma? mooy ni nga def nii. Ici au Sénégal. yow Sénégal yàq na la de. là. yow koy ñang nga. Oui. Tu vois cet homme là. Il parle beaucoup, il parle beaucoup. En plus, il pue.
yow xanaa sa jëkkër bu lay fóon da lay tegal ay siis mun laa jot yow moom Nabouza la ma doon seet lépp xam naa ko tey yow nekk càgga nga nag ñagub càgga nga dangaa ñëw fee càggatu oh waa koñ bi génn leen ana sa xarit bi nu mu tuddati sax yow kii sama xuloo waale sa xarit bi nekk nag ñag la càgga la ku gàtt kii nga fi du jar ndax pour foon ko nii moo jafe daa gàtt naa leen yëru nag xam naa da ngeen a manqué góor dafa def yi kër la ci kër yi kër gi dafa rax Passasoumane dafa ne ci biir kër gi bari problème bari histoire te maanduwul ànd ak ay jigéenam kenn ki Nabouza la jongoma la ñëpp a koy seet si moo ku mu romb ba door la fees nga dox si ko ivoirien bi ci kër gi gan la ci kër gi te déggul wolof keneen ka ca des dawal katu fas la wit si gaa la nu koy wax ñëpp a ko xam doomu yaayu Timéra la te Timéra ab dof la ni mu ponkalee noonu la dofee Passasoumane wax leen Passasoumane kooru Passasoumane e kërub Passasoumane wu yaay kër gi koor gi kër gi